أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi, dellu seneen ci mbaaxu yàlla ci seen tabarakallahu émission al irshad. mi ngi nuyu xalifa bi di ko ziyaar, di nuyu mboolem al usra al malikiya. mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci wàllu li ñu tuddee tasawuf, nga xam ne léegi ci jamono dañu ko diaboliser, jàpp ne daal tasawuf bi daal la ñi ci nekk itam ay yéeféer lañu. loolu daanaka boo dee xool ñii ñuy tuddee ay wahabit, loolu lañu xaw a jàpp ci ñun, ci ñi teengal. waaw doonte am na ci ñoom mu'tadila yoo xamante ni ñoom tabarakallahu gisee neen neneen. ba tax na wax naa leen ne leen ci waxtaan wi ñu génn, tasawuf mu ngi jóge ci ahlu sufa. version yi ci ñëw bari na, waaye ñu bañ a guddal waxtaan wi, ndax ñii ne neen tasawuf mu ngi jóge min as-saba, ñii ne mu ngi jóge min as-suuf. waaye li ci gën a wér daal man mooy mu ngi jóge ci ahlu sufa, muy mbooloo mu tedd moom nga xam ne ay saxaaba leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaral leen boppam. ñu mokk lool ci jaamu yàlla, mokk ci tudd yàlla tabarakallahu, te yàlla seedeel leen ak ragal yàlla. ndax Abdullah ibn Ummi Maktum mi nga xam ne moom laa wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee di waxtaan ak sonadiidu Quraysh, te moo di notable Makka yi, Abu Jahlin, As ibn Wa'il, Walid ibn Mughira, tabarakallahu, Umayyatu ibn dégg nga Xalaf, dégg nga Utbatu ibn Rabi'a. sangu Makka yooyu daal ñoo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bëgg nañu waxtaan ak yow ci diine ji la yàlla jox, sa diine ju bees ji, mais daal mënuñoo toog ak baadoole yi nga xam ne dëgg yàlla seeni yére dafa tilim te tekkiwuñu dara, suñu personnalité mayuñu ñu toog ak ñoom. kon nag boo bëggee wax ak ñun ci sa diine dañuy fekk si. mu mel ni yonent bi dafa sol dàllam fekki leen ca seeni barab, buñ ko doon misaal ci jamono ci seeni palais. sallallahu alayhi wa sallam nekk fa di waxtaan ak ñoom. Abdullah ibn Ummi Maktum jóge fu sori di laaj yonent bi ngir bëgg a déglu alquran, ngir alquran defal xorom, ngir mu gën a dolleeku ci ngëm yàlla. mu ñëw ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ak moom. yonent bi cig doomu aadamaam rafetluwul waa ji fi mu ko fekk ak ni mu ko laajee, ndax daf ko yàqaloon ci ni mu gisee moom fi mu toll woon ci waxtaan pour convaincre notable Quraysh yi, ndax xam na ne su leen convaincre l'islam bi dana am doole ci Makka, liggéey bi dana gën a yomb ci moom. loolu en tant que doomu adama loolu moo doon gis-gisam. waaye nag yàlla di ko xamal ne que laysa alayka hudahum, laysa alayka hudahum, njub gi ci sama loxo la nekk, dama la wooteloo, kon waxal rek te dandu, bàyyi ma ak samay jaam.
ndax kay gëm man la soob kay weddi itam man la soob wa ma tashaa'una illa an yasha allah. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkonte ne moom dong moo yor ak njub di jubal comme ni ko yàlla di defe naa ne li xew Uhud keroog bi ñu reyee baayam bu tedd boobu di Hamza te jigéen ji ko reylu di Hind bintu Utba góor gi ko rey di Wahshi ñoom ñaar mujj nañu dugg ci lislaam. kon su fekkoon yàlla dafa jël lislaam teg ko ci loxo kenn kon mën nañ koo def tabarakallahu mën nañ cee faye bor di ci leble. waaye lislaam njub gi yàlla da koo téye ci loxoom. moo tax njubug lislaam boo ko bëggee dégg ci fatiha mooy ihdina siraat al mustaqim mooy laysa alayka hudaahum. fatiha ba mu jeex sirru bi mooy ihdina siraat al mustaqim. loolu rek lañ ciy ñaan. hidaaya boobu mooy lislaam mooy yoonu gaañ a nga xam ne an'amta alayhim min an nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. foofa la mag ñi bëgg ñu yéeg fa. hidaaya boobu nag ñi ko yàlla may dëgg bokk na ca ahlu sufa te mooy tabaarakallaahu mbooloo ma nga xam ne ay tànneef leen ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku ne xam na ne ba yàlla bindee àdduna ak léegi lu ci dul yonent yi mbooloo ma gën a tedd gën a sell gën a laab mooy mbooloo mi daroon yonent bi te mooy saxaaba yi ko gëmoon doon ko jàppale ci lislaam soit que muhaajiruun yi la wala wal ansaar ñooñu yàlla daf leen bëggoon am fu mu leen teg am lu mu leen jàppe ñu nekk ay star ca kaw malaka yi di leen bége. wante gis nga yéefiru màkka yi ñoom ñi nga xam ne ay nitu zahir leen ay nitu àdduna leenu gis nga ni ñu leen xeebee ba wax yonent bi ne ko bëgguñoo bokk ak ñoom jataay kon nag ñëwul fekk siñ ci suñuy pale ñu mën a wax ak yow ci sa lislaam bi. yonent bi dem fekk leen coono bu ne daj na ko waaw ndax la Nuux waxoon ne yàlla inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. waaw nee woo naa leen kenn par kenn fekk naa leen ci seeni biir kër noonu de def naa ko. yonent bi itam jaar na foofu waaye borom bi subhanahu wa taala ne ko coono bii ngay daj yépp du ñu jariñu. silmaxa bii nga xam ne nag bëgg na diine mbubam woyof na poosam woyof na waaye mu jóge fu sori ñëw di la wut pour nga tooyal xolam ci lislaam. innaha tazkira waxal ak moom te ñii nga bàyyi leen nag bis ni ki tey bu ñu taxati nga sol sa dal di leen fekki. waaw ndax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim. kon ñooñu di ahlu suffa la yàlla wax yonent bi ne ko def leen ni ànd def leen nawle day leen tiitaroo ndax ñoom dañ lay tiitaroo. moo tax sëriñ balaa mat sëriñ dëgg di tiitaloo ko gën a néew alal ci taalibeem. waaw di sagoo ko gën a néew daraja ci taalibeem. darajay zahir nag moo tax may wax waaye bu fekkee ne da nga dib sëriñ wante borom alal rekk moo lay tax a jóg ci say taalibe boroom ndombal tànk rekk moo lay tax a jóg ci say taalibe. waaw wante ki néewle lu mu am pas-pas ci diine ji am pas-pas ci tarixa bi am ko ci say wayjur wante yorul dërëm bu xewlee da ngay yeble mais doo fa teg sa tànk. ñenn ñi sax du ñu yeble. loolu la yàlla di bañ ci diine ndax diine ànd nawlante la ci pas-pas
mbaa mais du àndu nawlante ci alal ak daraja ak deret. nawlante ci alal ak deret ak pas-pas loolu taxul jóg diine. diine li ko tax a jóg mooy innamal mu'minuna ixwa, kon nag fa aslihu bayna axawaykum. boo xasee dugg ci daayiratul liimaan nag képp kuy jullit sa mbokk la, mel na ni yéen a bokk ndey ak baay. te ngeen war a yéwénoo ci dimbalante ci wàll gépp nag, sagalante ci wàll gépp, nawlante ci wàll gépp, jàppalante ci nawle gépp, ci wàll gépp. tabarakallahu. moo tax yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ku ñàkk yombul, ànd ak ku amul daraja yombul, ànd ak ku ñàkk yombul, ànd ak ku amul daraja yombul. boo ñàkkee ñépp daw la, soo ñàkkee daraja ñépp daw la, waaye boo amee ñépp dëtmal la, boo dee borom daraja ñépp dëtmal la. mu ne ko nag ñoom day ci àdduna ñàkk nañu daraja, waaye àllaaxira nag borom yi maqaama lañu. ñii ñooy sa nawle, ñii la bëgg te sama jëmm tax, ñii lay jàppale te sama jëmm tax, ñi ànd ak yow te sama jëmm rek tax. benn intérêt àdduna boolewu leen. na nga muñ te ànd ak ñoom. yàlla ne wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. yàlla nee na yonent bi wasbir, na nga muñ, na nga muñ loo nafsaka sa bopp, maa alladina te nga fas yéene ànd ak gaañ a nga xam ne yadcuuna rabbahum ñu ngi jaamu seen boroom bilgadaati wal ashiyi. mbalaanum wadifa mu ne danga leen fa fekk suba, fekk leen fa ngoon. ci jàkk ji la ñuy jullee fajar, bu ñu lalee mbalaan bi ñu toog. ci jàkk ji la ñuy jullee timis wala tàkkusaan, bu ñu lalee mbalaan bi ñu toog. yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. lu tax? ndax yuriduna wajha. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ci ñaanu wadifa gis ngeen niñ koy ubbee: inni nawaytu rabbi bi tilawati dhal wirda ta'ziman li zil jalala kada lil ijlali mardatika al ulya bila xafaay. waaye nag qasdan li wajhika al karim al aali, qasdan li wajhika al karim al aali. mu dellu ci yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi mais yuriduna wajha. kon yow taalibe bi, yow sëriñ bi, ki nga war a jàppee nawle, jàppee ko ànd, fonk léppam, bañ koo xeebal daraam, mooy kii nga xam ne tabarakallahu mbokk pas-pas la. yaa ngi bokk ak moom géew wadifa suba ak ngoon. kooku la war a gënal député bële, moo la war a gënal Jomaay Fay male, moo la war a gënal tabarakallahu meeru dëkk bële. lu tax? ndax ñoom seeni maqaama yu tuuti la, te ñii seeni maqaama yu rëy la. ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk lu ngeen gëm, mu di diine ak tariqa, tabarakallahu wala waruloo ko yemale ak kenn. waroo yemale bisam ak bisu kenn. sëñ Abdou Aziz Al Amin daan wax ne nit kenn du ko xeebal tabarakallahu bisam ci ñett yi mu waxoon. mooy sa mbokk taalube, soo demee ba nemmee ko pas-pas bii ci moom, bu ko xeebal dara. moo tax yàlla ne yonent bi kon wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi man yuriduna wajha. yàlla ne ko wala taadu aynaka anhum, bu leen jël mukk sa bët di xool keneen ku dul ñoom. bu leen jël mukk sa bët di xool keneen ku dul ñoom, nga foog ni kooku leen ëpp daraja ndax baaxee naa ko alal fii ci àdduna,
wala baaxee naa ko ndombal tànk ministre la wala mooy président de la république ba tax ngay jox kooku valeur di xeeb sa mbokku taalibe mukk wala taadu aynaka anhu lu tax turidu zinata alxayaati dunia turidu zinata alxayaati dunia ndax bëgg enveloppe buñ la cay jox wala passeport diplomatique buñ la cay jox wala marché buñ la cay jox bu mu amati ñii la yàlla jox ci saxaaba li seeni mbubb di gàtt-gàtt li seen poos di woyof woyof ñooy say mbokk ñooy say nawle ñoom laa bëgg nga ànd ak ñoom wan ma sa xarit ma wax la yaay kan ñii ni ñu ragalee yàlla boo àndeek ñoom rek c'est parce que ku ragal yàlla nga waaye ay saay-saay boo dee àndeek ñoom c'est parce que saay-saay nga donte sax léeg-léeg nga ànd ak saay-saay te doo saay-saay waaye li ëpp ci ñiy ànd ak saay-saay si def leen i xarit ay saay-saay lañu ndax inna al qarina bil muqarani yaqtadi kon laa taadu aynaaka anhum wala taadu aynaaka anhum lu tax turidu zinata alxayaati dunia yàlla ne ko wala tuti bul topp yow Muhammad man aghfalna qalbahu an dikrina koo xam ne dañoo kaste xolam ba doo ko gis ci mbalaanum wadifa mukk am na ñoo xam ne mbalaanum wadifa duñ ca toog mukk te fu ñu toog ne tijaan lañu wala mbalaanum wadifa duñ fa toog mukk lu tax ndax ay wahabit lañu dañu jàpp ne mbalaanum wadifa bii daal la kon nag ñooñu nga xam ne barab ba ngeen di toog di wax astaghfirullah nee neen loolu bidaa la barab ba ngeen toog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla ne sallu yaa ayyuha alladina amanu yàlla waxul sax yaa ayyuha almuslimun yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nekk ci daayiratul liman ak lihsaan sallu alayhi julli leen ci yonent bi nit taxaw fële dégg ngay julli ci yonent bi mu ne ci bidaa nga nekk laa ilaha illa allah yonent bi nee na li gën ci lu ab yonent ma sa wax man ma wax ko mooy baatu laa ilaha illa allah boo xoolee xadaratul juma wadifa yépp génnul ñett yi jéggulu yàlla julli ci yonent bi tudd yàlla kon nag wala tuti bul topp mukk man wahabit ba la nga xam ne aghfalna qalbahu an dikrina dañu kaste xolam ba bu jullee rek day jóg dem waaw te yàlla nee na wala dikrullahi akbar yàlla ne wazkurullaha dikran kathira yemu ca jóg dem wante sax kay toog di tudd yàlla daf koy baatal ci ne ab yéeféer la nitu bidaa la aha su ko defee yàlla nee na bul topp waa jooju waa ja nga xam ne ittabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta waa ji nga xam ne li muy wax tegu ko lu dul ci bakkanam lu tax ndax mbiram yépp ay caaxaan la moo tax weddi tasawuf caaxaan la rawatina nag weddi ak tariqa tijaniya nga xam ne ñaar fukki chartam yeeg ñetti yépp dafa tegu ala shariati wa sunna ana ku leen dàq jaamu yàlla bu dee ci sharia ñoo ci mën bu dee ci xaqiqa ñoo ci mën moo tax Cheikh na Tijaani yi daan wax ne nihayatu aqtaabi hadihi l umma bidayatu ashaabi nee na góoru yàlla yi buñ doon ay liccin la di ay picc di ay tan di ay xoob di naaw fa ñu yem ci seen dooley naaw ba nga xam ne mënatuñ caa yokk benn centimètre ndax foofu la seen kàttanu naaw yem
naaw nanu nangami junni kilomètre ci jaww ji ba seen dooley naaw jeex mënatuñoo dem foofa ñu yem. Cheikhuna Tijaani nee ni ki jël sama tariqa tey foofa lay dalee moom pour dem. tax sëñ Babacar Si ne fa baydatuhu tubaxu axi bi elfin. kon tasawuf ñaare ñi ngay fekk ñu dund ko dëgg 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 mooy ñi nga xam ne dañoo jël àdduna teg ko ci seen gannaaw loxo mais seen xol ñu dugal fa yàlla. moo tax tasawuf mbiru xol la. cheikhu turuq yi ñi yàlla jox tariqa ak seeni muqaddam ñooñu ñooy cardiologue yi nga xamante ni ñooy defar nit ñi, ñooy opérer seeni xol ba dindi ci lépp lu di bëgg àdduna. ndax bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yi. boo xasee bëgg àdduna googu mën na la jaral nga faat bakkan ngir am àdduna, mën na la jaral nga njaaloo ngir am àdduna. ndax bari na koo xam ne xaalis a tax mu njaaloo. tabaarakallaahu oto buñ koy jox mu xemeem oto ba, terrain buñ koy jox, kër guñ koy jox, tabaarakallaahu ndax ki bëgg a def lu bon loolu ak yow loolu la la dig pour jox la ko. kon kër gi àdduna la, terrain bi àdduna la, oto bi àdduna la. am na koo xamante ni tey bëgg a yéeg ci benn poste, tabaarakallaahu te mu leer ko ne diw mi da ko koy xañ, mu defi pexe ba kooka ñu rey ko. loolu itam bëgg àdduna la. loolu la tasawuf di njëkk a dindi ci sa xol. àdduna doo ci bëgg dara. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu nga gis ko ci Zajrul Qulub na mu waxe nga xam ne mu ngi jàjj xol ñi tabarakallahu ngir mën a dindi diagnostiquer feebaru ak tilim tilimu jikko yi nekk ci xol yi, muy bëgg àdduna, muy rëy, muy kañaan, muy soxor, muy naw jëf, njistal, tabarakallahu ak yemel ni moom. moo tax ñoom ñu ne fenn rek lenn rek leen bëgg mooy bu ëllëgee ku jaar ci seeni école soo ñëwee yowmal xiyaam da ngay ñëw ànd ak xol bu mucc, illa man ata allaha bi qalbin salim. moo tax ñoom àdduna seen gannaaw loxo leen ko teg. moo tax loo bari daraja te sa daraja di darajay zaahir seen yoon nekku ci, loo bari alal seen yoon nekkul ci yow. misaal yi ñu ci mën a joxe bari na tabarakallahu. ndax xam nañu ne àdduna loo fi jàpp lu dul yàlla jàppaloo ci dara. ñu jël seen lépp jox ko yàlla. moom la waykat ba wax ne inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. moo tax waykat ba wax aussi ne hiya dunya aqallu min alqalili wa aashiquha adallu min aldalili. ñu ne Cheikh Sidi Hadji Malick mu ne ala innaha wala ala daaru dunya daaru nawka wa jifatun yujazibuha fahdar bi tilka kalibu. kon mbokk yi ahlu sufa ñoom la yonent bi yaral boppam ba ñu jël yàlla dugal ci seen biir xol, jël yonent bi dugal ci biir xol seen biir xol, jël seeni mbokki jullit dugal ci biir xol seen biir xol.
li leen saf ñu koy tàqamti ko saa su ne mooy caf ka borom bi subhanahu wa taala caf ka soppeem bi mu yónni di Seydina Muhammad ak caf ka saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko gëm ñoom daal loolu moo mas a nekk seen dund ñu jàppante nag jàppante bu wér kenn ku ne nawloo sa moroom moo tax yàlla ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari waaye ruhamaau baynahum ana ñun tey ak saxaaba yi ay taalibe yoo xam ne mënuñoo bëggante bañante di ëkkonte di yàqalante di saagante kenn ku ne yaay sa noonu moroom ana ñu ñun tey ak magi démb yi nga xamante ni bokkoon nañu Sénégal donte bokkuñu ay tariqa waaye mosoo dégg ne sëñ Touba jàppante na ak Alaaji Malik mosoo dégg ne Cheikh Saadu Abihi jàppante na ak Cheikh Sidi Hadji Malick Si mosoo dégg ne maam Limaanu jàppante na ak maam Borom Touba ñoom ñëpp dañoo bëggante woon rek te yàlla tax jàppante te yàlla tax te ñoom ñëpp ñoo bokk di dund tasawuf kon mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam incha allah ba subaay jàmm ñu continuer waxtaan bi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh